waaw salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV waa daara jaa ngi nii oustaz Mouhalim Cheikh Ahmed Tidiane Wade mboolem kuy njabootu Seydi Hadj Malick mu ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan te wér sagal nga nu yàlla la yàlla sagal ñii ñëpp xam-xama leen fi indi kër Seydi Hadj Malick nag da ngaa dekkal xam-xam wane ne kër Seydi Hadj Malick xam-xam rek a fi am ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér te yàgg noo jiite yàgg noo firil alquran ci barke yonent bi boo gisee bu ñu xëyee kenn du lekk kenn du naan yàkkamtee ñëw ni ngay firee alquran moo ñu neex ku ñu tay lu ñaaw nga tayyi ko yàlla nga téeméer ci barke yonent bi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf waa Moussa Jarit benn xale bu ma wax ne waaw daf ma interpellé ci jàkka ji mu ni ma waaw Xasan mu ni ko la béyk mu ni ma est-ce que ku mel ni Cheikh Wade amaat na ci kër gi ma ne ko lu tax mu ni ma Cheikh Wade dafa war a gudd fan wallahi yàlla barkeel wallahi ndes wallahi dañ koy ñaanal wallahi Cheikh Wade day li ma leen wax produit kër gi la wallahi man Alaaji Amadou ak la muy yore daara li mu formé ci daara ñu mu formé ñu yore daara mais bi ma waree jàng fii Tiwaawan la ma indi ñoom la wóolu booy Alaaji Amadou Wade sa baay Alaaji Amadou Wade bi mu bëggee doomam ji Cheikh Tidiane Wade jàng fii Tiwaawan la ko indi allahu akbar jox ko taalibeem bu ñuy wax alhaaji Mouhamadul Mansour Diouf loolu doyu ko mu ànd ak man ba ci Serigne Babacar Sy dénk ma ko radiyallahu taala mbir mi du man mag ñi ñoo ko programme allahu akbar te ngëneelul yàlla la wallahi programme ma moom ñoom ñaar Amadou Wade ni ko sama daara lay ragal mu fay sama ginnaaw te kii kat lay yaakaar ni bu ko téew yorul ëllëg dina fay maa ngi am juróomi at ma bëgg nga ñaan ci Serigne Babacar Sy ñaan ci lu feeñ ci man rek ñaanuk Serigne Babacar Sy allahu akbar TV Mouhalim ñaanal leen déedéet maa ngi ñëw Ndokh TV Alaaji Mbeng Alaaji Saxir Mbeng man dama lay wax sa turandoo la mu nekkee woon di ndawul Serigne Babacar noona man it bi ma ñëwee noona lay yéege ci man di sama intermédiaire nag di sama intermédiaire sa turandoo bu ma masee soxla Mawlaaye bu ma ko gisee damay ñibbi allahu akbar ndax lu ma ko wax xam naa ne dina ci jot lu ko sëriñ bi waxit dinaa ci jot muy mag ñooña moom ba may sos mus dajar lay ñëw mus dajar ci ndigalu Mawlaaye yal nañ leen yàlla fayal jërëjëf fayal ma kii urzu duf nu urzu lan sax lañ mat foon daf nu noonu lañ ko daan tuddee urzu daf nu waxinu olof arab la bu daara ji wax mooy ceebu suul sa yaay yal na yàlla yokki leeram fa mu nekk ñun nitu daara ji man Mansour Sy Cheikh Tidiane Gaye Mouhamadul Moustapha këram lañ daan añee ci ceebu suul boobu moo tax Ami Diop yal na yàlla fay ko sama ndongo yi gënoon a brillant ci sama classe la woon jërëjëf daf maa yónnee àllarba jërëjëf ni ko yal na yàlla fay ko yiw borom këram jërëjëf yow it yal na yàlla jàppale la jàppale waa adra bi wallahi may wax xale yi rek wallahi gis nga fii luñ fii dekkal amul masula suulu masula dee masula fay am fu lay ñëw ne mu ngi tàkk mu ngi nii moo ci des wallahi man noonu te nag Maodo def ni sabax naa man siwaana ay ya sabqin ni ñun ñoo raw keneen ku dul ñun wallahi man mi jóge Mbuur nag sëñ Modou Gueye ni siwaana sabax naa bi ustaadina jërëjëf mu ni bu ñu dajee foofa ca naajakat ñun waa Mbuur Alaaji Amadou tax na ba kuñ fa dajeel ñoo la raw wallahi miski bu ko defee looloy ndonal yi dafa dana loolu dafa Tiv Actu mu ngi fi Tiv Actu Tiv Actu waaw Tiv Actu waaw ak daara ji TV ñaar ñi ren ji ñëw nañu ñu bokk daara ji wax naa leen ko ca sama taf ziyaar ba ni leen mag yéen ñoo bokk ñaanal leen yàlla yéen ñii
màgg leen ba ku nekk ci yéen toll ni asfiya ak maliki yi amiin yaa ñëpp ngeen bokk amiin yaa rabbil aalamiin Wade jërëjëf luy xadra bi lu ci xam-xam ñu war ko tas non seulement joxe bi ngeen ko joxe mais une fois ngeen dugal ko ci seen site yi denc la ngir génération wallahi lazim wallahi Wade yàlla def amiin yaa rabbil aalamiin jërëjëf Wade jërëjëf